fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des père jaajëf Fall ziar nañ la def Fall jaajëf Fall ziaree Fall tawfeex Fall ziaree Fall jiitalu Fall bëgg Fall yaakaar Fall sëñ Fall cey naa leen Fall tawfeex jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall jërëjëf Fall Fall waaw xam nga weeru koor gi maanaam ku nekk day jóge dëkk mooy di dox di guddee wàcc te ñun dañuy bëgg segg café ñëw jox la nga naan xam nga Cheikh Ibra loolu ñu fi bàyyee ñu Cheikh Ibra rek la ñuy topp maam Cheikh Fall kese lañu gëm moom lañu yaakaar moom rek la ñuy topp léegi nag dañoo bëggoon na nga bàyyi ñu fii espace fii nii ñu teg fi café yi ndigal jëfe Fall ak jëf Fall taalibe Serigne Touba xam naa ne yow baa tàkki ginnaaw Fall amul tàkki ginnaaw waaw xoolal samp leen café gi du segg du jox jaame ñuy naan Serigne Touba waaw da leen di teral bëccëgu nar a kam jaajëfate jërëjëf Serigne Touba jërëjëf léegi da ngay teel lii léegi ñu commencé majal waaw mun na dañuy tekki bi commencé majal maanaam pour ñu mën a ji mat café geeg mat geeg suukar si da nga majal pour taxawal amagoo leen déedéet da ngeen a war a majal waaw pour segg café jënd matt yooyu noonu noonu ngeen toppee Serigne Touba ma xam naa ne yow Baye Fall nga yéen Serigne Touba ay mbirum kenn ngeen ko jàppee ket dëgg man nangu naa de man nangu naa ket jàppal ñu de waaw léegi dëggul mbiru Sëñ Tuubaa moo amul ket mbiru Sëñ Tuubaa xam lu mu am fëkk jëf tubb def waaye amul ket dëgglul boo waxee ma bàyyi doof teg yéen da ngeen di ket kon kay yéen mën a yéen ñoo bokk affaire yi yëpp ñoo ko bokk dañuy ketandoo suñu amee segg suñu amul muñ waaw ay fakir ngeen amoo leen loolu kase la waaw xam nga may bañ waaw ngeen am def seen poos non dañuy segg war naa ko ci mu dox a dit barke mu dox a dit boo lay amee def ko seen poos day ñaaw ñun Mame Serap Fall waaw yerewuñu loolu Mame Serap Fall dañoo jox pour ñu topp ay ndigal Mame Serap Fall moo lañ wax waaw ndax maanaam moom ñaataat nga am man am naa 110 ans damal fee ma jàppal yow ba nga solo robu jigéen bi la xam ne waa yow maa ko def ay manquant rek may fréquente ñu manqué rek may fréquente jëfe ndigal wi ma waaw ba ay tere koñ bi kay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kay leen xool mbaa du ka ñaan dala dikkal murit jàpp leen ci suukaru café gi jëf waay yàlla na Cheikh Ibra Fall yow yàlla na Cheikh Ibra Fall yow Yaay Fall murit bàyyi ter waaw Yaay Fall ma ne ko jëfe Yaay Fall fekk nañ de bàyyi bég Yaay waaw Fall waaw jëfe ndigal bàyyi ter jëfe ndigal bàyyi ter jëfe ndigal topp seen la waaw da koy jëlee murit waaw Fall am ngeen de jàpp leen ci suukaru café gi waay Fall bëgg nañ bu baax a baax yàlla ko ko ay jafaat jëfe ndigal jaajëf bàyyi ter waaw kay Fall bëgg nañ ndigal bàyyi ter waaw Fall jëfe ndigal topp seen la jaajëf Fall segg café gi waaw Yaay Fall bëgg nañ bu baax a baax jaajëfatee yàlla nga xewal bu yokk jaajëfatee waaw jëfe ndigal bàyyi te ay jëm wëri jëfe ndigal bàyyi nank rek Fall lépp si café gi lay jëm Fall lépp si café gi lay jëm dalal rek topp Cheikh Ibra Fall waaw topp Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra rek lu may am rek ci Cheikh Ibra Fall voilà kenn bi sax na gis naa ku ne sa wërsëg ngay def ku ne sa wërsëg ngay def en tout cas daal lépp lu ñu am si café gi lay jëm waaw loolu la kay loolu la kay ay jëm rek si café gi lay jëm moom kay moom daa jëfate lu ñu am rek si café gi lay jëm naka taw fi am rek si café gi lay jëm alhamdulilah seeg dafa jàpp am ñu naan lañ ci jub waaw ndax koor gi am na ñoo xam ne dañuy dee waat
mi ñu sekk café jox lañ nga naan jënd mburu jox lañ nga lekk jëfe ndigal bàyyi tere taw bi kay alhamdulilah topp seen nit kay noonu la ne taw bi bëgg kay loolu la ñuy waaw non samay initiative la samay initiative la xam naa après waaw jëfe ndigal bàyyi tere topp seen rafaare ba kala ci sango suuf Ndiaye Cheikh Ibrahima lay topp seen képp topp sa oui ma waaw topp la topp say waajur topp sa waajur wu ko topp sa waajur wu jigéen jëfe ndigal yaa ma gënal ñëpp jaajëfate bu am teewaat jaajëfate kay jaajëfate kay diglu leen nopp daloot na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kay leen xool mbaadu ka ñandala dikkal ku def lu baax doo tayal waaw te li ngeen def nii dëgg la yàlla kese ngeen ci am waaw bala ngeen koo xam ngor gi jot ba jaag ngeen ndogo ba noppi dëgg la ngeen xam ne sama place bii dëgg la man maa ngi ci yàlla man dëgg la man ñu ci yàlla original la dëgg la man sama deewee damaa gën a ma dem fu ma miin dëgg la man sama xol daa rafet dëgg la ndax su ma neexoon ma xañ leen fee doo leen fi teg seen cin dëgg la waaye man ñu ci yàlla laa konteel loolu fii am naa fi ñeen ci téeméer ak juróomi dërëm nga xam ne man ñu ci yàlla laa am na fi loolu yëpp dëgg la nga xam ne man ñu ci yàlla laa mais war a leen tere bàyyi fii bu am loolu rek bàyyi am naa fi 800 ak juróom am nga fi 800 ak juróom léegi lii ñeenti téeméer mën nañu jëndee kilo café 800 yi ñu jënd ci suukar en attendant xam nga ma la wax fii ngoon gi di teru fii kër gi di wàcc nit ñi seen xale ji di gën a ñëw ñu ngi gën a jox ma jàll dëgg la mbaa ci Seex Rafal man murid laa yow mooy yow bu mag yow ngay Baye Fall yow Baye Fall lay toog yow Baye Fall nga moo bañ nekk café jëfee ndigal yow Baye Fall nga bàyyi tere def li nga am bàyyi li nga amul defal lii fii indi loolu non loolu du dara sama xel man foog ma am nekk sama xel ñu ngeen dugg nga ni non café gi ci biraan sogg mi laay woo mu jaami kilo café rivré ma ko ak suukar biraan sogg digal ngeen dem woo ko ndax heure bi nga waaj a dem waaw léegi da nga koy woo ndax heure bi nga waaj a dem kat waaw cum laay la jëpp samay dëkkandoo rek ki ma ndey astu ki ma Seydou Baye Sall kii la gis nga kii bu la toggalee ndogu nga wori dëgg la doo too worati dëgg la ndox gi dina set dina yiw sama waaj jëfe ndigal bàyyi tere loolu dëgg na toog leen jëfe ndigal bàyyi tere mais kontaan naa ci yéen de wax dëgg yàlla lii moom dañ koo manqué woon ci koñ bi ñun suñ gisee koo xam ne day dund Baye Fall di dund Cheikh Ibra gi ñun dañuy kontaan ci loolu ndax ñun dañuy ñoo xam ne ay Baye Fall lañ di taalibey Cheikh Ibra kon bu gisee lu mel nii rek ñu koy def suñ koñ bi nga xam ne dañ ko fee gëj a gis dëgg la weeru koor nga teg cin def ay majal def ay sikkar di yëkkati baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax dëgg yàlla loolu dañ ciy kontaan te ay tiyaaba rek ngeen ciy jëlee ñu woor ba ngoon jot nga jox ko café mu naan wala nga jox ko tàndar ma mu lekk dëgg la wax dëgg yàlla loolu muy seral xol la dëgg la xam nga sànq joxoon naa la 10 000 ndax kontaan ci moo tax fer xolal 5 000 a ngi nii ci mburoog bër boobu nga yokk ko ci waay kontaan naa ci loolu dëgg la xoolal après lu des rek ay suukar ak yooyu yëpp muy ñetti junni damaa kontaan yow nga ne Cheikh Ibra la ñuy dund koy liggéey moom rek la ñuy topp koy liggéey ak Cheikh Ibra wuy ma ay mbiram ànd naa kel nag man ñetti junni Sëñ Tuubaa ay mbiram ànd yow da ngay gis tël de yow da ngay gis tël de yow dafoo tax yàlla tax da ngay gis tël de yow loolu moom bàyyi sa xel moom ñun yow rek la ñuy topp bu ma gaañ naa le dinaa la gaaj nag ma ne ko kii daa am ci man yërmande kii dëgg la daa am ci man yërmande ci yow yërmande bu wér damaa xool la ñeewantuma rek may ma xaalis bi te yàlla rek tax dëgg la génn xaalis bi gaaw ñu def nga ni génn xaalis day laay génn xaalis bi ñetti junni yi ak loolu am naa 2025 xam nga woo Birane Sogg mu transféré ñu café gi dëgg la moo gën livre bi indi ko dëgg la moo gën ak ñetti junni nga ni ñetti junni yi 10 000 bi ñu la jox ak 5 000 waaw livre bi ki dafa am ci man yërmande may ma ko ma ne Fall gaawul génn xaalis bi gaaw nga xam ne ay Baye Fall nga ko digaale nga ni xaalis bi xaalis naa ko digaale ay kën fukka xaalis bi ñetti junni gaawal dañuy dem danoo yàkkamti Fall ñun yow rek lañuy topp suñu wax du bëri de te naaj daa tàng aja Fall waaw Fall des na génnal gaaw des na waaw aja Fall kontaan nañ de Fall naka mbég mi
kontaan nañ bu wér a wér. jaajëfatee Fall. jaajëfatee ñu mën a lëfal yow. jaajëfatee Fall. kenn si Ahmadou Bamba. nga ne ka leen topp yéen. ñu si Ahmadou rek lañu topp rek. waaw waaw. kenn sëñ Bamba. mënuñu ko jaral. sëñ Bamba. Mbacke sëñ Bamba. Mbacke Ahmadou. Ahmadou. sëñ Bamba. Ahmadou. kenn sëñ Bamba. kenn waaw kenn sëñ Bamba. kenn sëñ Bamba. kenn sëñ Bamba. kenn sëñ Bamba. man sëñ Babacar rek laay topp. ñu sëñ Bamba rek lañu topp. ku nekk kenn sëñ Bamba. ku nekk la saf. waaw waaw. kenn sëñ Bamba. teggi fi topp sëñ Bamba jox ko ma dem jënd café ci biir sogg ngeen teg ko fi segg ko ñetti junni café. demal jënd café. café. waaw. ngay dem jënd kilo. waaw. lii bàyyi ma denc ko pour matt bi. ak nguur bi ñëw góor bi ñëw. matt ñaata ñaari junni. matt ñaari junni. yaa ngi wax ba léegi. waaw damay laajte rek. ñu sëñ Bamba rek. waaw waaw gérer fukki jaay ñu gérer suñu café waat. waaw. lii ñaar téeméer lii ñaar téeméer. lii ñaar fukk lii ñaar fukk. mu ne ko boobu séddoo bu rafet. lii fukk lii fukk. waaw waaw. topp sëñ Bamba rek. ñu sëñ Bamba rek. sëñ Touba rek. kenn sëñ Bamba. kenn sëñ Touba. sëñ Bamba rek. ma ne ko kenn sëñ Touba. kenn moom kii ñetti ñaar dërëm. lii ñetti ñaar dërëm. dërëm bi nag. addi suñu Fall. café lañ koy jëndee. lii ci café gi. tàndam tey waaw léegi ma ne warul ñaaw. du ñaaw Fall. te yéen ay jeunesse ngeen. dëgg la te yéen jeunesse bi. ñooy doon relève bi yéen a yor réew mi suba. dëgg la Fall. booy man dara saf ma. dëgg la seen diggante lii war ko yàq dañoo nekk ci weeru koor. dëgg la. gis nga man rey naa 7 personnes te dikkiwu ma dara man tërëg naa jël 20 ans ñaar fukki at laa tër man ma yàggu ma ci àdduna moo ñëw ci àdduna yàggul rek tërëg naa jël pakataas taxaw sànno yi fatante xoolal tegante dund ba bër set fanaan ci ay kaka fanaan ci ay saw man damaa yàgg tërëg mu metti man te dikkiwu ma dara dëgg la moo taxaw leen bu leen buuse jox leen ma xaalis bi ci njëkk ak trang jox li nga. Fall jël ma ngeen jox ma xaalis bi ci njëkk ak trang moo gën. jox ko. ku ma ci dugal sa ndey ku bu fekkee doo war a yàlla naa torox. ñu leen béy. jox ko. Fall ba may jug yéen a ngi nelaw. Fall jëppal nañ la ko Fall. ba may jug yéen a ngi nelaw. Fall jëppal nañ la ko Fall yéen a ngi nelaw indi wecc indi monnaie bi. am Fall indi monnaie bi. jëppal nañ la ko Fall monnaie bi. jox ma monnaie bi. jëlal Fall. xaalis bàyyi def na xaalis. rendil Fall. xaalis bàyyi def na xaalis. yéen toog ma jënd café ngeen segg séddale ko. kay rendi man Serapha. xaalis bàyyi def na xaalis. Fall kay rendi. xaalis bi ñu def na xaalis. man du ma bàyyi. bandi laa.